li mom moy am waaw yene ngoy gis dem bokk senegalais li nak yop jaru duko jar moy ba cheikh ibrahim niass radhiyallahu anhu moy ki nga xamne yalla maynako bami wane sa damani muluk wal ahraru buri ñom xidma buri ñom ñoo nek sama ay khadim mi ngi ni yene ngoy gisal sen bop buri ñom ñoo nek sama ay khadim yene ngoy gisal sama bop yene ko gisal sen bop yene wa senegal li mom dal wax deug yalla ken munu ko wa ken munu ko wa wa kanu ma sha Allah.